assalamu alaykoum mbokk internet yi safo irrévélation ñu am mbékté contentement di leen dalalat tay ci seen émission bi lañu duppé la voix de la vérité la voix de la vérité nak boko déggé muy batum deug kaddum deug bo wara jip ci lo xamanteni ni situation la actualité la ci réew mo xamanteni ni amna ay sujet yu ñu wara mëna waxtané pour wax fan la deug bi fété wax aussi pour gind ñen ñi nga xamanteni ni ñu ngi poser ay questions ci yenn fan yi tay nak ñu am mbékté contentement di dalal ko xamanteni ni mën nañ né confrère la mën nañ né aussi prédécesseur la parce que jitu nañu ci milieu bi waye gis nañ liguey bu am solo liguey bu mucc ayib bi nga xamanteni ni mi ngi koy def ci walum domaine am en tant que technicien de média waye aussi en tant que PDG d'une boîte ñu tuddé ko Carrefour Média tay nak may dalal ci la voix de la vérité Mohamed Mbaye ñu gën ko xam ci Cherif Mbaye wala bëgg fallu bëgg ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal jambir irrevel ma ma lay delo ziaré bu baax di rafetlu invitation bi ma sha Allah de la encourager ci liguey bi ñi ngi suivre bu baax li ngay def à travers la télévision prestige matinale dañ koy suivre heure bu ñu xewé suba tel gi defena suñu nekkul ci suñu liguey rek ñi ngi lay suivre wa di la bëggé bu baax di la ñaanal suñu borom gën la dolel gën la katanal parce que yang ci yoon bi dal machallah ñu rafetlu wat émission bi bu baax ba ñu jaajeufal la yow tamit ci li nga xamanteni ni moy tewlu bi wuyisi bi nga xamni wuyisi nga ko suñu invitation ñu wara waxtane domaine yu bëri waye surtout ci domaine audiovisuel ak ci domaine actualité bi nga xamanteni ni mo xew ci Thiès ak au niveau national et international mais bala may xus ci waxtan bi bëgg dama lay baye nga présenter wu internet yi nga xamni ñu ngi lay sétane tay ki la bëgg xam li la soga gis bëgg xam kan moy Cherif Mbaye kan moy Mohamed Mbaye lan nga koy wax waaw Cherif Mbaye ben ndongo dara la rek bo xamantene mi ngi dëkk Thiès judo Thiès magge Thiès don kadior kadior 100% natif de Longor et de Mbakol donc nek xalé bo xamantene mi ngi yëngu ci walum audiovisuel pendant plus de 15 ans mën nañu wax né 15 ans ma ngi exercer métier bi machallah di santat yalla bu baaxa baax bari na fi tay ji ñu bari suñu loxo jaar nañ ci waaw ñu leni encourager bu baaxa baax ci walum liguey bi nga xamantene ñi ngi ci waaw Cherif Mbaye nak comme ni mako waxe rek am ndongo dara la bo xamantene taxawal na lu ñuy wax Carrefour Média amna nak cursus bo xamantene tay suma ko doon développer machallah riche na mën na né riche na richeul parce que 2008 2009 ma ngi dem démarrer ak Seylat Thiès Info Thiès Info jugé fa dem Touba TV 2011 bi mi doora tambali jugé fa dem Prestige aussi jaar nga fa non Prestige tout récemment la Africa 7 bi mi doora tidji après 2012 dem na LCS la chaîne sénégalaise jugé fa def stage Wal Fadjeri ak Ramatoulaye Sarr jaar fu bari dal ñoo ba Prestige Dakar Actu door créé li nga xamantene moy Carrefour Média di ci sante yalla bu baakha baax parce que bi mi door tambali metti won na ñepp di xex ñi naan du dem xam nga suñu milieu bi dafa bari ñoo xamantene mom moy lool dañ lay signé bañ dakaté bëgguñu la ta lool mom amna fi machallah mo nek parcours bu riche parce que comme ni ko waxé amna ay chaîne de télévision ak ay site internet yu bari yo xamné jaar nga fa mais dañuy xol à chaque fois rek peut-être da nga fa gisul won li la neex motax nga joge fa wala da nga bëggoon rek yok sa experience motax parcours bi riche ni waaw mën nañu wax ne parcours la rek dañ doon yeurnu rek am luñ fa doon jangat am luñ fa doon jëlé pour mën ko yobalé da yalla dimbali nañ ci parce que suñu experience partager nañ ko ak ñi nga xamantene bëggoon nañu liggéey ak ñun lu melni Sey Latir dama koy nuyu de passage dëgg yalla dama koy li ma koy wax chaque jour rek yow yaay sama idole parce que bi mi doora tambali momit metti won na tay yalla def na mu réussir kon donc ñu di suñ topé ay tankam rek dinañ am réussite inshallah rabbi inshallah rabbi ci walum milieu audiovisuel bi ba légui ci lañuy descendi bëgg fallu bala ñoo jall ci benen domaine bi ñu gis ni vraiment nga taxawal Carrefour Média comme ni ko waxé début bi metti won na ngeen def fi ay soirée pour def nga fi gala de la presse ñu gis ko mu nekkon lu une réussite vraiment population thiessoise bi ñew wuy ci la mais jamono ji mu melni sa liggéey dafa taxawa taxaw parce que gis nañ la temps yi passé nga nek ci production nek ci téléfilm yi dor ci machallah mu nek lo xamné commencé won na am succès ndok dal la mu melni dafa am ay bagage yu la manqué wala yu ñu la dérobé mën nga ñu ñëwaatal tout ci histoire bobu non waaw doli wat sante yalla rek parce que liñu dal mëna dal ku ne
parce que ndogal la bu suñu borom wacce suñu kaw ñukoy santé yalla bu baaxa baax di ñaan yalla mu yobul ni suñu ay di ñaan yalla aussi tamit li dik dak li dem parce que dañu am habitude suñu matériel lepp bu ñu xey dañ koy duggal suñu auto en général parce que chaque instant lañuy wo reportage da ngay nek teud di nelaw sax ñu la ñëwal ka jëlal ma li wala ka couvrir ma li effectivement légui nak kérok ak Macky Sall conseil des ministres bimu ñëwé Thiès pendant 4 jours ma top ko son non trop nak son trop ba ci dimanche bi bi président démé ci mardi bi dama tel teud luma mësta dal ma ngi teud ay 21h faté waccé caméra yi gaay jaar sama porte droite pincé ko tidiko jël radio auto bi tous les matériels yi néwon ci biir accessoires yi ak lepp lañ yob bayiwuñ ko dara mën na wax na instant bi 10 jours ngi ni chômeur la ñaari caméra trépied micro yi fa nekkon ak sans fil yi lepp lañ yob mais xana ki la sacc daf la top wala daf la xam wala dafa xamone ni bagage yi day dess ci auto bi mën na wax na ki may sacc man ki may sacc daf ma xam parce que c'est pas la première fois tek na ma beut nak lima bëgg moy na ma wacc nama wacc baluma juk ci ay mbiram est ce que yobou ngoko ci yoon yobuna ko ci yoon ma sha Allah yobuna ko ci yoon te inshallah rabbi dekk bi am la yoon bis bu jeme defat lu mel lolou ci sama jëm ji wax deug yalla du nek mak mom mais mok seigne fall lay doon mais bobu 10 jours rek legui amo ci ben resultat waxuñu la kan moko sacc matériel bi feñul dara non franchement amaguma ci ben retour awma ci ben retour ben d'accord def na déclaration bi partager nako ci réseaux sociaux yi dans les groupes WhatsApp li nga xamantene moy les leaders ci nek envoyé na la message mais jusqu'à présent amul ben leader bu yëkëti téléphone am woma ma sawuma d'accord lolu dinañ ci ñëw légui mu nek lo xamanteni ni aussi dañ koy dañ lay ma saw bu baax parce que xamnañ ki technicien de média bi ni mu mel ak walu bagage am damay gis sax papa Lamine mi suma joxe micro ma xaw ko la souf sax day melni ni teub parce que lo xamne dafa bok ci yeen donc suñu xol la lolou suñu xol la suñu xol la c'est compliqué suñu xol la buñ nekké même buñu liggéey romb ben technicien mu taxawal caméra bi xawa pente sax man dama ñew ba ci mom mané ko boy recadrer caméra bi mu jox non légui wax nga lu doy wax nga ni politicien yi ne Thiès leader yep amu kenn ko la ci wo massawula banan sax dalay jox matériel ñu gis bëgg fallu tout temps da fay am affinité ak leader politique yu bari han dañ lay gis bu tayé yaangi ak yanko ba jatara yaangi ay Maodo Malick Mbaye Abdoulaye Dieye yep ñepp nga sekkal jam ak salam ñepp ngay dem di len couvrir say événement pour yow lan moy justifier wala lan moy expliquer li tax ñom ba légui juguñu pour assister la wala pour massawula bom mënuma la wax nak lan mo waral sen tekkaral ci lolu parce que lu melne le ministre Yanko Badiatara tout récemment mak mom tok nañ ta wax deug yalla makoy sante diko geureum xulo won ngeen fi ngeen jubo wat non parce que xulo bobu liko woro liko andi won moy man Fatima duma neub sama bop man dañ ma nan yow ken xamul ndax ci milieu presse bi nga nek ken xamul journaliste nga ken xamul politicien nga man sama nit la man Yanko Badiatara mako beugal sama bop yalla moñu bolé ma engagé wu ci mom kon donc nak suma démé ben période mom ma gis na né mom dafa am ben recul bu mu jël envers man dama nan ko opuma ful la mais lan mo taxone nga don def campagne de désinformation lu luñ wax Yanko Badiatara nga xëpp ci kaani wa mais lool ben instant wala ñoppa dompat sax ci xulo la bok wa légui man déggo moy lima la wax man dama mën sama nit ba tay Ablaye Dieye mi nga xamantene tay moy directeur IBD kuko laal laalma Mariam Diop Sylla kuko laal laalma Habib Niang kuko laal laalma Maodo Malick Mbaye kuko laal laalma kon donc man dama engagé wu ci ñom parce que ñom lañ ma jappé la nan ma jappé la parce que liñ nan sa nit dang ko wara ngëp té ko dang nan ko ñap té non dañ la gissoon ci élection locale yi dang fi bayyi woon ñu bari dem and ak Yanko Badiatara wa moy lima lay fi ko leppam ba nga xamanteni information yi ñepp bëggona am ci campagne électorale Yanko Badiatara ci yow lañ ko doon am ci man lañ ko doon donc ngeen xey ñu giss ci mu melni vos relations n'étaient plus au beau fixe nga kay moy lima lay expliquer du clash il avait commis une erreur ci coupe du monde bi ma taxaw wax ko ne ko dafa commettre erreur et que mom nangou na len def na erreur nit boy and ak mom dang koy darlé man dumay and ak nit duma la jay so defé erreur dama na la monsieur le ministre
li nga def de boko defé won ni wala ëlëk bu mu la dalaté defé ko ni erreur bi c'était quota yi nga xamné amon nako jox ñen ñi bayé ñen ñi wa man mi mën na wax né quota yoy kenn waruma ci wona jitu parce que tay leader yu bari ta jël nañ ma seeni buntu tax monsieur le ministre yankoba jattara ega tabi tay gi samay santat yalla bi togaté tay ba retrouver wu tok waxtan mak mom on a discuté plus de 20 minutes mu wax ma wax bu déglu ma déglu ko ban djug joxanta loxo jappanté ba fimné ni ñi ngi ci ben procédure bo xamantane mel mom képp la gis kuma ko xamantane mom mo jël volontaire bobu néma dama lay défal contrat 1 an à des millions machallah di ko santé yalla bu baax le ministère de partenariat entre le ministère des sports Carrefour Média wax deug yalla xama li ñaan la jangal la nap mo gën dëkke di la may jël deug la mom ci jëm bop loolu fa néna ma dina la jappalé inshallah rabbi amna ci yakar ñu ci procédure yoy té légui mu soti d'accord mais est-ce que tamit perte matériel bi du handicap ci yow parce que ci projet yi nga nekkon élément yi nga xamni yoron nga ko kont waron continuer di def ce liguey parce que xamnañ ni instant bi instant bi mom dama dama galancor ci lu bari parce que tay ji bo buñ ma wowon légui reportage damay mëna dem ñaan image duma mëna jël parce que yoruma caméra bu mu jëlé té instant bi ni yama gëna xam dëkk bi da sante samb dëkk bi da sak sante samb mu nekk lo xamné lu am solo la am internet yeen ngi suivre cette émission bi lay di la voix de la vérité ñu fassiyene waxtaan ak ki nga xamné moy bëgg fallu mom lañ ko gëna xamé fi ci Thiès mu nekk ko xamantene nak il ne marche pas ses mots lu mu xalat non la koy waxé ñu xamé ko force de caractère bobu bëgg fallu sank ya ngi wax ni leader bu bari à Thiès am nañ wax né do leen nak bëgg fallu nangu nañ ni nit ñi dañuy laacc journaliste nga wala technicien de média nga normalement technicien de média nga su la nexé nga far ak kula nex on est d'accord sur ça maintenant bëgg fallu da ngay politique ou pas parce que gis nañ ni leader yi ak seni bilan dang koy faral défendre waye tamit wa passif wala wa yewi askan bi mayo len dara à chaque fois yaangi ci ben campagne bo xamanteni ni mayo len dara daal par rapport ak ni ngay def ak wa benno bokk yaak man damay politique mais politique autrement la ko tuddé d'accord politique autrement parce que ci communication la yëngu ñi nga xamantene tay di ñoy les leaders de la mouvance présidentielle donne sama nit wallahi wal azim du ci kenn ko xamantene amna ci yow ben contrat mais li nga ji motax ak tay di les réalisations du président Macky Sall ma taxaw diko défendre parce que lu né fang kenn du ko jéx man duma fekk président Macky Sall limu réaliser fi ci Sénégal ci 12 ans mu na wax ci 10 ans di ñew di jël di and ak ko xamantene damplok tapalé manipulation képp lay def duma ko def duma fekk président Macky Sall est ce que du waxi ku far rek ngay wax mais waxi ku far dañuy wax logique deug lañuy wax président Macky Sall amul lim fi liggéey pendant plus de 25 ans ci kanam gisuma ku ko fi mëna liggéey wala tamit ku ko fi jëm liggéey di nga son lool moy li nga xamantene jamono ji Messi def nako ci football mu lañu wax né Macky Sall mom la def politique sur ses réalisations au Sénégal parce que Fatima moy limala wax sénégalais dañu wara ubbi sen xel surtout la jeunesse nañu bayyi deg tel ne damuna yow nan nga meuna gisé ko xamantene mi ngi ray bopam de liguey di tek ay projet ay chantier muy aboutir ñepp di gis muy inaugurer ñepp di gis nit ñi di ci jariñu ki nga xamantene mo taxaw feulé di wax di manipuler ci ay waxi kessé lu mu wax tay ci lundi bi mardi mu wuté ak lam waxon koku munu mako jël diko favoriser ak ko xamantane yalla moko nakal te yalla mi ngi koy jappalé ci ligéyam muy le président Macky Sall d'accord man damay politique mais autrement lay politique buma nekhone wacc terrain bi comme les autres Pape Alinia il fait de la politique autrement la koy défé parce qu'il est avec Sonko avec la coalition yewi askan bi kon donc ñun am nañ plein droit buñu nexé ñu def politique autrement mais dafa melni kula abali beut aussi fuko neex fuko ngay xol problème Pape Alenia je pense que c'est un autre problème parce que tay système bi nga xamné mom la yox ñep xam nañ ni Sonko moko momonté moko jaay à 1 franc symbolique wa les peut-être xeyna lool la xeyna ñom ñaar amna luñu sékk lamu sékk ak Sonko nak la sékk ak ki di Macky Sall la sékk ak ki di Ablaye Dié la sékk ak ki di Yankoba Diatara d'accord nga ñëwaatal ñu tuuti rek ces relations ak signé nit ñi parce que comme niñ koy waxé dañ lay gis ngay and ak Safonté ak leader politique yu bari mais précisément ce digënté ak Abdoulaye Dié parce que gis nañ momit bi mu commencé di def politique ba légui politique de proximité politique sociale yang koy jappalé di wax ci mom lu baax etc Ablaye Dié lan la défal fan la la duggal wa Ablaye Dié de wax deug yalla lima defal mo dak sax mën na wax xaliss parce que nit kou la bolé ci bopam Ablaye bolé na ma ci bopam
peut-être nak xeyna surcharge bimu amé jëmono ji machallah di ñaan yalla mo gëna yok té réussitam képp lañ koy ñaal ci li nga xamantene denk nañ ko muy IBDSA xeyna des fois day xaw occupé d'une façon bo xamantene mën na baña lire message wala boko woy fekk mu nek réunion parce que man dina comprendre quoi mais Ablay accompagner na ma ci lu bari peut-être xeyna contrat yi ma doon am ak mom ta bobu amul lombay tank amul dara société am la jëlon li ma ci fay ak nu mu meunta tollu geureme na ko sant na ko parce que amna ñeneen ñu ko ëppalé fu ci dëkk bi defuñu ko kon donc mag mom liñu lé du xaaliss mom wax na mako mu neema mag yow suñu and du xaaliss ta effectivement japp na né mag mom suñu and du xaaliss d'accord Ablay Dieye sama grand frère la sama xarit la wax dëgg yalla depuis 2017 ba tay ñi ngi and ci communication makoy jappalé momit mi ngi may jappalé ci si nga xamantene moy sama entreprise comme ni mako waxé su ko nekkon bañ ko def d'accord mais tamit dama koy ñaaxaat na bayi wat xel askanu ties na bayi wat xel askanu ties bu baakha baakha bax suma né na bayi wat xel askanu ties moy tay peut-être mom xeyna muñta jotté ci yenn jamono ji amna ño xamantene ñom la askan bi di gis pour mëna jël sen carte jox len ko ñu jallalé ko ci Ablay Dieye Ablay nay xol ndax ñooñu ñing koy rapporter li askan bi di bëgg parce que li olof nan ndax olof limuy wax nan pour soxorul tak ya soxor ta tay bari na ci ñu bari ño xamantene tay bo amé sa soxla tay mënu gis Ablay Dieye nga ñew tay ji ci kenn ko xamantene yaakar nga ne tay soko waxe sa problème mu wax ko Ablay Dieye soko waxe sa problème yaq nga ko da nga gis ni kon le problème de Ablay Dieye c'est son entourage de Ablay Dieye mais ñan ñoy entourage mais entourage Ablay Dieye xam nañ ko les nouveaux venus ñi nga xamantene ñom ñoo fi doora yexi les comment dirais-je way rew ma de ñi nga xamantene da ñi ngi doora yexi les arabistes les arabistes Ablay Dieye ñi ko wër dafa am ay arabistes amna ay arabistes yo xamantene jamono ji jot ci ñom mo gëna yomb jot ci Ablay Dieye mais man Ablay Dieye ñi ma mujjé gis ñu andal ñi avant local yi la andal parce que tay ji dag may déglu rek tay ji Ablay leader Ablay ba dara am dara nga ñew Ablay leader la Ablay leader la mais jamono ji ku nek yaangi xëc leader bir sigi jot mën na la limal cham leader lay incarner Amane Mbaye leader lay incarner ci c'est le coordinateur mais do ko gis ci len Masser leader lay incarner les femmes ku ci ne yaangi incarner leader ta kenn da nga gis ni ñom nomba tank bi dañ ko bëggo xëc ak mom ci ne fokk nga ne yow fi ne kenn waru la ci ëppalé dañu wara def tempo dank mbir mi Ablay Dieye la mom la Macky Sall denk ñom dañu and ak Ablay Dieye di liggéey kon donc war nañu mëna doxalé no xamantene tay Ablay du frustré wu militant Ablay Dieye duñu frustré wu l'émission la voix de la vérité bëgg fallu légui da nga wax ci ko xamanteni ni je pense que Thiès yëpp xam nañ façon politique bu muy def mais mu amat keneen ko xamanteni ni bir Thiès dañ ko gis bi fi Macky Sall président Macky Sall ñëwé mu am ci taxaway bu exceptionnel bo xamne ñu bari sax xaaruñu ko won fofu muy ko xamne sa nit la dang koy wax souvent ñu lay gis aussi nga safantek mom am ak mom jam ak salam muy Alhaji Morgay Sop Nabi nek un promoteur immobilier un opérateur économique mais ñu gis ko président Macky Sall bimu ñëwé Thiès mu and ak président Macky Sall ci liggéey bi yow tay ban jangat nga am tay ci taxaway Alhaji Morgay Sop Nabi ak Thiès waaw président Morgay Sop Nabi sama xarit dañ koy jaajeufalat bu baax diko ñaanal yalla may ko fanu gudd ak wër gi yaram lool rek lañ koy ñaanal parce que mor limu waron ci ñun yépp def nako limu war ci askan bi mi ngi koy def limu war ci mbokki julita mi ñi ngi koy def li war ci ay mbokam def nako ba paré bon taxaway bi mu taxawu kérok warta bett kenn parce que ko xamantene président joxula président nommé wu la politigo yaangi taxawu tay ji li nga xamantene moy liggéey président Macky Sall muy ci walum immobilier yaangi xol yi nga xamantene dañu am jafé jafé terrain arnaqué nañ leen sen terrain ñi ñew wax la sen soxla nga yëkëti kayitu kër jox leen amna ño xamantene dañu joxé won sen xaaliss pour ñu tabaxal leen ñu sacc ñu lek sen xaaliss amuñu kër nga yëkëti kër may leen négu yalla yi logement sociaux yi ni ko ñi fa nek instant amna ño xamantene def nañ remise des clés suñ la waxé ñom fiñ jaar ak Morgay Sop Nabi wallahi wal azim say rongoñ day tour ta man tour récemment dem na fa bi ñu joxe clé yi amna ci femme bo xamantene dafa wax bay joy kéro ndax ni leen mor taxawo te jour bi mi defat bi mu leen remettre clé yi ku ci ne yëkëti wat na 300 000 francs may la ndaysan affaire bu graw kon donc kéro président bi mi ñew ci Thiès il fallait mu génn momit il fallait mu génn ta tamit rafetlu nañ taxawayam bu baaxa baaxa baax ni mu accompagner président Macky Sall ñun ñuy def appel fofu di lancer un appel au président Macky Sall ki di Morgay Sop Nabi
qui est Marem Diop Silla, qui est Habib Niang, qui est Maouda Malick Mbaye, qui est Ousseynou Diouf, qui est Malay Diop. Man ñoo ñu la mëna wax né mëna leena tuddu man ta ragaluma leena tuddu lim nga presque ñepp dé ragaluma leena tuddu dé ñoo ñu lañu bëgg nga dolel leen ta xamné na ñoom naxuñu askan bi ta askan bi faalé nañ leen faalé nañ askan bi ñi nga xamantene nak tay ji jox nga leen seen ndomba tank wallahi wal azim du ñepp ñoo jappalé ties ta bul faté né depuis 2012 ba nga tambalé ba tay amna ñoo dénkon ties ties lu ci yaqku ñoo ci say loxo seen loxo la joggé ta mom ci jëmi bopam xamnañ ko mais ñi ngi fi denk ndomal tank xamnañ leen bëgg fallu Idrissa Seck la Yankoba Diatara Abdoulaye Dié docteur Pape Amadou Ndiaye non Yankoba Diatara légui lay dooro dugg ci gouvernement Idrissa Seck légui lay dooro dugg ci ñoo dañoo yor seen parti ñoo Macky Sall musu leen wolu ba leen ni denk ñom ñoo ñew coaliser ak président Macky Sall di liggéey ak président Macky Sall liggéey bu am solo Macky Sall rafetlu li ñi liggéey rawatina le ministre Yankoba Diatara man sumay wax je parle de Augustin et de Abdou Mbaw su APR yakko ties ñom la Macky Sall xamal nako bopam mais Augustin mom moy coordinateur way ban coordonné lamuy coordonné bopam lay coordonné mais coordonné lolou askan bi coordonné lolou askan bi d'accord man dama kay wax man ragalumako musuma lek 15 num xawmako suma xamé man xawmako wax deug yalla musu ñoo sékk lenn heure buma amé sama activité nak ma ngi def lu rafet di len ko tuddé mais batay amul kenn ku ci xamantene sax musu ci sax yëkëti dara wala nga ñëw yonné délégation amu sa am d'accord kon donc ñoo président Macky Sall na len baye xel te eke Macky Sall ci jëm bopam président Macky Sall xamna bu baax li nga xamantene tay ji ñoo ñi mu denkon ties liñ doxale envers les populations motax Macky Sall jël devant d'accord jël ay devant wam mais amna lo xamne bala ñoo tej mënu ñu lako baña lacc muy mënu ñu lako baña lacc muy bi président Macky Sall ñëwé ties pendant 4 jours nga nekk ci mom di daw di couvrir mu paré dem nga nek ci benen campagne di def no au troisième mandat mais bëgg fallu temps yi liñ lay gis nga koy duggal ci groupe bi fan nga ko tek da nga koy def pour roubé wala num fa démé nonu da nga am lo bëgg message bo nga jall non lu benn message bu wala kéro dama ko duggal statut ñëpp lu mat plus de 200 appels amna ko ay message amna ño xamantene ci opposition bi lañ nek barki cheikhoul khadim mëna la wan ay audio dañ ma doon wax alhamdoulillah rabbil alamin ma leen lu xew ñu ne ma dañu gis nga dé no au troisième mandat après ci la défat benen statut mën leen buma kenn laaj lu xew ta téwul laaj nañ ma lu xew mais batay waxuma ci kenn lu xew ndaysan lan mo xew laaj wax ñuko ci la voix de la yow mën na la wax li xew moy and nak tourner président Macky Sall 4 jours xoma 5 jours mercredi jeudi vendredi samedi billahi wallahi wa ta'ala du 1 franc buma ci bénéficier wu samedi bima xeye samedi bim président di tej xeyna dem base café la nan ba 23h ma ñew teud sama kër lekuma à qui la faute est ce que président de Macky Sall même président Macky Sall président Macky Sall soudé dañ né président de la république ñew ties ñun suñu ministre tutelle muy Moussa Bokar Thiam recevoir nañu fi invité nañu ay rer fé mais donc président bu ñew ties rencontrer ministre bi rencontre minimum xana amna lo xamantene réservé lon lañ ko presse bi wala dafa am dafa jengé côté wala numu démé nonu lolu yow lay baye yow nga dem geussul ma lolu parce que amnañ écouter président wati na fi ay millions pour la presse locale mais kenn mënu la wax ki la ko jox wala ki moko gérer association presse locale ay baye ma association presse locale la moy presse la moy association presse locale association presse locale moy ñan association bo xamantene 4 ans ngi ni bureau bi nanguñ ko renouveler kon xamane ci ay tapalé lañ nek amna solo ñu jaajeufal la bu baaxa baax Chérif Mbaye bëgg fallu dernière question rek moy jamono ji Carrefour Media fo leen jëm projet yi caméra yi ñëwaatagul ak ban message ngay lancer leader yi ne ties non Fatima gis nga ñun basé wuñ ci caméra parce que ñun biñu doora tambali barki Cheikhoul Khadim ben caméra lañ amoon ben kon loolu yaqluñ suñu liggéey dara suba suñu borom mën na ma andi li xéewal ba ma ñëw ma né révélation kay lañu associer heure bu ngeen amé émission ñu bolé suñu caméra ñu liggéey ta inshallah lamine mi musna ko wax mané ko bu amaté émission ñëwul jël sama benen appareil nga couplé ko kon donc man amna yéene ci liggéey peut-être tamit li ngay wax ta il faut que ñu déllu ci wat ci affaire association presse locale bob man mëna wax ya des mesquins yo xamantene ñi ngi ci pire lu yaq ñoko yaq lu yaq mënone journalisme paré bu ci génné technicien dé mën ta né mënul nek presse ñëpp ci lañ bo tay ji bari na fi tay ji journaliste yu bari yo xamantene mënu ñoo wax ba am carte ta technicien des médias yi sen carte ñi ngi génn la dëgg la kon ñoom mënu ñoo bédd technicien mënu ñoo waxa wax ba tay ji buñ doon def tay ji dañoo wara am audience ak le président Macky Sall suñ né la presse lay recevoir est ce que yoon lañuy bédd technicien yi ñoom journalistes yi dem hein tout récemment def nañ ko Idriss Seck recevoir nañ leen
Idriss Seck recevoir na len mais est-ce que tay ji amna ben technicien bu ci and ta bañuy dem ta bañ doon dem doon lakatu bañuy ñew fa lañ ma fekk bir cyber campus man yo xam lolu dama koy dénoncer ñepp diko dégg li du association presse locale association bi ñiko jité jaarale wuñ ko ci yoon ma wax ko à haute voix jaarale wuñ ko ci yoon lu leen neex lañ ci def mais buñ xamé buñ ñu bëgg ñu bañ assemblée générale dina am d'accord mu nekk lu am solo ñu jaajeufal lu bu baaxa baax Cherif Mbay lan ngay tagato internet yi la doon sétal waaw ñi ngi leen di jaajeufalat bu baax waxlo ko fi rek ba ma sant nañ bu baax alhamdullilah dila ñaanal yalla yalla yokku la may la fan wu guddu wër gi yaram defal la katan ba révélation fete kaw ñep yalla ni may ñaan yalla sax mu fete kaw Carrefour Media parce que man sama xol yaatuna lepp luma yene nit ki ci lu bon yalla nako ci jitu su de lu bax la yalla nañ ko bokk wa deug yalla yeneuma kenn safat rawati na ci milieu bi ma nek kumu neex nak kumu neex bu la nexe beug fallu taxawal ak mom seigne ko ay beñ bu la wone ginaaw ka def comme d'habitude rek man seigne fallu amna ko point doyouma da leneen dara machallah seigne fallu alhaji bara doyel numa seuk barki cheikhul khadim machallah ñu jaajeufal ko bu baaxa baax mom Cherif Mbay beug fallu tay ñu invité won ko ci suñu émission bi de la voix de la vérité doon waxtaan ak mom ci li nga xamantene ni jamono ji mo lembé ties lembé rew mi waye tam nek ci walum domaine bi nga xamni ci la nek muy audiovisuel le PDG de Carrefour Media ñu koy jaajeufal diko ñaanal bon vent bon continuation lepp lu mu am ci projet rek yalla nako yalla yombalal mu réaliser ko ba nga xamni lepp le yene bi mu am yalla yombalal ko ko di len jaajeufal bu baakha bax yeen internet yi ñu doon deglu di ñu sétane à travers irrévélation di len wax li lañ len andilone ci cette émission la voix de la vérité d'espérer que rek neex na len et que waxtaan bi neexon na di ngeen am lo len ci jëlé lu positif jaajeufal toute l'équipe technique bi nga xamantene ni ñom ñomay accompagner à chaque fois Lamine Pro mo fété ci cadrage bi réalisation bi ak montage bi waye tamit Rachid tay mo ñew prêté ñu main forte machallah ñukoy jaajeufal aussi diko souhaité bon vent di len jaajeufal di len jox rendez-vous très prochainement ci sen benen numéro la voix de la vérité d'ici là passez d'excellents moments en compagnie des programmes de irrévélation la voix de la vérité et le visage de la réalité merci.